yi ma tënk ci kàllaama wolof wax rek nii dama fay teew ci turu son excellence le président de la république. tey ci suba bi ma xëyee dama ko ne gis na ñu ne dañuy organiser benn manifestation boo xam ne dañuy jàppale suñuy mbokku Palestine. ma ne ko nag boo ci amul boo ma ko terewul bëgg naa caa dem teewi. mu ne ma farata la sax nga teew fa, farata la nga teew fa ndax li nga xam ne moo gàllu ci suñu ndodd muy li nga xam ne Nations Unies taxawal na ko ci wax ni lépp loo xam ne xeex la ngir askanu Palestine liy àkkam ak yelleefam mu jot ko ba mu mat sëkk. ñu ne kuréel googu Sénégal lañ ko dénk te biñ ko dénkee du tey yàgg na lool. mu ne loolu warul nekk loo xam ne rek ci ay wax la. wax naa barki démb bi ma demee Banjul ñëwaat naa Ndakaaru wax ba démb bi premier ministre espagnol ñëwee wax naa waaye warul yem rek ci wax. il faut tamit ñuy poser ay actes ñuy jëf te lii ci jëf la bokk. moo tax ñu teew fi ci turam teew fi ci gouvernement bi nga xam ne moom laa jiite wax ni askanu Sénégal bi mu dalee taxaw ci wetu Palestine bu tey sànq wax naa li jëm ci kilifa état bi waaye fàttali nañu léegi kilifa diine yi lañ ci def ndax ba ca sëñ Fallou Mbacké di yëkkati xaalis bu bëri ci jamono jooju ndax jamono jooju 3 millions jamono jooju tey xam naa ne ay centaine de millions la di ko def ci jàppale waa Palestine loolu du tey te saa su ne nag dañuy dégg kilifa diine yi di def ay déclaration di wax di jëm ci Palestine kon loolu du tey waaye nguuru Sénégal da cee teel a soobu it bi ñu amee indépendance tuuti lañ ci teg ndax 1971 Sénégal 11 ans la amoon ci indépendance la ci Sénégal commencé di dox ay jéego boobu ba léegi nguur gu ñëw su ci yokkul wàññiwu ci ak luy doon gëm-gëm nguur googu nag président Bassirou Diomaye daf may yebal ma wax leen ni bu soobee yàlla ci nguuram bu soobee yàlla lañ doon def benn dinañ ko def fukk te it ñoo ngi koy def ci li nit ñi xam ak li ñu xamul. son excellence monsieur l'ambassadeur am na lu mu ci xam ndax ñoo ngi taxaw ci wetam du lu ñuy wax fii nag di ci jàpp lañ ci mën a jàpp état du Sénégal ci lépp lu war a yombal nekkinam ak jëfinam. kon ci wàllu international it lépp loo xam ne dañu war a dem lënkaloo ak ñiy porte yenn xeex yi Sénégal kenn du leen ci jiitu. am na yoo xam ne sax amaana mën nañu jël initiative bi sànq bi may ñëw dama wax sama conseil diplomatique ne ko est-ce que war nañoo mën a samp siège kuréel googu ñu taxawal Nations Unies ñu sampal ko fii siège Ndakaaru jox ko bâtiment personnel am nekk fi ñuy liggéey. mu ne ma loolu du ci mënul dépendre ci coobare Sénégal parce que mbirum Nations Unies la. kon nañ ko delloo Nations Unies may wax tamit ni wax nañu sànq ci Nations Unies waaye loolu it nañ ciy def ndànk ndax Nations Unies dafa xaw a doy waar nu muy doxee ni mu bindoo diggante assemblée générale bi ak conseil de sécurité bi ñaar yooyu bokkul. conseil de sécurité Nations Unies mooy problème bi ndax fa la ñu teg juróomi réew kese ñu tiim àdduna am sañ-sañ di décider pour àdduna bi yépp. assemblée générale mun na jël résolution léeg-léeg mu dem ci conseil de sécurité États-Unis ne d'accord ma ci ñu bloqué ko foofu la problème bi nekk. waaye taxawaay Nations Unies ci problème bi début bi ba léegi ak résolution yi ñu jël buñ ko appliqué woon peut-être tey duñu wax. Nations Unies nag amul doole bu mu appliqué moom day jël résolution waaye état yi ñooy daje andi seen doole boole ko ne bu dee réew mii. lañ ko sant defu ko ñu dal ci kaw noonu la amee woon Kosovo noonu la amoon feneen ak feneen waaye yan état ñooy andi seen doole ci cas yu mel noonu
état yooyu ñoo nekk ci gannaaw Israël. ndax tey état jullit yi war nañ koo mën defal seen bopp mënuñu ko wala sañuñu ko pourtant am na ñu am alal gi yor alal bu dul jeex ba tey ñu mën a organiser ay coupe du monde def ci ay milliards jënd ay club ci àdduna bi yëpp jënd ay hôtel banque yi ñuy wax yëpp ne banque yoxut la alalu jullit yee koy dundal waaye ñemewuñ ko kon problème bi dañ koy delloo yenn saay ci ñun suñu bopp loolu nag lu yaatu la laaj xalaat bu rëy a rëy wax naa ko keroog bi may wax ci li jëm ci Afrique tubaab yi ñoo ñu ëpp problème seen diggante foofu nag ndax ñu dem ba def ay guerre yu ñu tuddee guerre mondiale ñu xeex seen biir ba doyatul ñu ne nañu yóbbu xeex bi feneen ay centaines de millions de nit dee ci diggante ñaari guerre mondiale yi suñu demee ba mu mën a tey boole seen doole jàppoo bàyyi seeni divergence ak seeni wuute parce que xam nañ ni suñu buggee noot àdduna bi il faut ñu jàppante waaye ana ñun jullit ana ñun africain kenn ku ne soo xëyee yaa ngi xool luy gën a xóotal sa divergence wala sa différence ak calcules ci ay détails kese loolu nag mooy suñu problème fii léegi nag ñu ngi dundee noonu dinañu nodde dinañu toog di tari aay yi nag moo ñu njëkk ne do booloo leen bu ngeen booloo wut mun leen am dara moo ñu ko njëkk a wax dinañu toog di jooy di naafi la waaye résultat boo moytul du gaaw a ñëw de kon ñu ngi feddali taxawaayu nguuru Sénégal ci ndigalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni lañ ci mun ci taxawu suñu mbokk Israël suñu mbokk Palestine lu ci nguur doon def benn lu soobee yàlla ci jamono ji dinañ ci def lu ko ëpp foofu lépp loo xam ne initiative internationale la daañ ci taxaw ànd ceeg ñu koy def wala léeg-léeg sax duñu xaar ku ñu ne def leen lépp loo xam ne ci fii ñu nekk nii lu jëm ci son excellence monsieur l'ambassadeur ak li mu soxla ci jumtuwaay ak yeneen dinañ ci jàpp lépp loo xam ne nag askan bee koy yëkkati parce que am na lu am solo lu kenn wax léegi mbir mi du mbirum arab ak jullit ak loo xam ne pap bi wax na ci réew yi ci gën a yëngu gën cee dox ay jéego duñu ay réewu jullit ñu xam ni kon weesu na loolu donte nag ñun jullit ñi kenn waruñu si woon jiitu kon lépp loo xam ne ci biir réew mi la lu ñu war a jàppale dinañ ci jàppale lépp loo xam ne ay daje la ndax nag ku ñemewut wax ku ñemewut jëf ci sa loxo ñeme wax te foofu la ñu toll yeggaguñu fu ñuy noppee donc fépp fu ñu woote ay ndaje ngir naqar lu xew fële tamit le président Bassirou Diomaye wax mooy dinañ ko autoriser te gouvernement bi dina fi ñëw teew ànd ak yéen ñu manifester kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm organisateurs yi di leen féliciter asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam.